أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه أمتي وسلم تسليما. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jaajëfal dellu siwaat suñ fukkeelu jataay ak ñett suñ jataayu koor bëgg waxtaane yenn yi nga xam ne nit ki da koy làmboo ngir ak jaamu yàlla mën a gën a jàppale ci moom. bokkoon na ca yooyu ñu ngi leen doon limal yoo xam ne Sëriñ Tuubaa nee na woon ñu làmboo ko ngir mën a taxaw ci dëgg-dëgg rafetal ak jaamu. kon nag yooyu bokkaat na ca muy noppi ak kersawu maanaam kersa laa waxoon ca bi muy alxaya waaye lewet waaye muñ ak sàmmonte ak dégg-dégglu yii nag mbokk yi yëpp da lay indiwaat rek ci maanaam jumtuwaay la yoo xam ne ki ko amee li muy sàkku ngir mu am ca day yomb. moo tax suñu tubaab ne was sumti wal xilmi la da taxallumi wa sabri wala waraxi wa tafahumi maanaam dégg ak noppi akuk lewet ak muñ ak sàmmonte ak dégg-dégglu maanaam mooy nit li ngay sàkku fii nag précisément xam-xam la wax la da taxallumi waaye nit lépp lu muy sàkku maanaam faw mu jëfandikoo muñ akuk sàmm waaye ak dégg jéem a xam li waral jëf ci ba pare nga soog a jëf waaye su fekkee da ngaa gis nit ñi di jëf nii rek ngay jëf ngir jàpp ne jëf ji mënta ñàkk nit ñi comme nit ñaa ngi koy def dama ko mënta ñàkk a def ay njuumte dina ci bëri ndax fu nit ñi yàpp mën nga faa yam te boo yokkee da ngay bàyyi mën nga fa bañ a àgg sax kon wajtaahidu fii taaxati rahmaani xataa takunuuna bilaa xudwaani kon ngeen farlu lool ci topp yàlla mi nga xam ne moo leen jox yërmande ci àdduna ba yéen ñëpp ngeen xaj ci fu ngeen mën a nekk nag ci dul nag ngeen mayu lool ci ak noonoo ak yooyu noonu mooy li xew léeg-léeg rek maam léeg-léeg nit liñ naan soxot ak yooyu yëpp li koy jur mooy li nga bëgg a man te nit ki man ko te boo ko doon séddale bu dee lu ñuy am doog ko jox sa bopp koy jox bu dee lu ñuy man du ko man yaa koy man xeeti détails yooyu nga xam ne day nduxum la ci ak jaamu yàlla daf koy yàq muy lan kàbbal nga di julli di tari alxuraan gis nga koo xam ne moo la ko dàqale nga yëg ci sa xol ne lu tax moo ma koy dàqale loolu contesté ji fi suñu borom subhanahu wa taala la wala bëggoon ngaa am alal suñu borom dogalu ko am ku mu ko jox xeeti détails yooyu nga di ko moytu ba di ko bañ a nit kon bilaa xudwaani ngeen di ko moytu bu baax a baax dana tax kon yooyu ñuy wax jaamu yàlla suñu borom dana la ci dimbale bu baax a baax ngir nga mën koo sellal yii yëpp nag mbokk yi sellal jaamu yàlla lay jàngale waaye jàngalewut jaamu yàlla waaye boo xamee yi ngay jëf ngir jaamu yàlla ngir jumtuwaay yoo jëfandikoo ba jaamu gi mën a sell moom la Sëriñ Tuubaa di jàngal moo tax mu tudde bunt bi insaanukum mag ñi di ko fere insaan seen mooy seenu rafetal ngir yëpp rek mën a tege ci norme bi nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala daa di dogal ngir ngeen mën am ci la ngeen bëgg kon laa tuksirul kalaama war ruqaada wajtanibu maa yujibul fasada maanaam na ngeen moytu lool ay wax yu bari surtout wax yu amul njariñ ndax yonent moo jàngale woon man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aaxir falyaqul xayran aw liyasmut su la yàlla mayee nga doon ku mën a wax ngir dañ nga ci lu waxal aw yu wala nga noppi kon saa boo waxul aw yu rek noppi kaa gën wa aaxiru da'waanaa alhamdulillahi rabbil aalamiin